jarou ñuy rappelé fu ñu joggé ndax ñun bañuy campagne élection communale yi moy local yi passé ñu andalon ak suñu papa suñu niyaay muy mari taw ñaan liggéey liggéey am solo liggéeyal ko du def travail de terrain fexé ba am ndam bango bu ñu néwon légui élection taxawat ñun ñu andon ak ñom waxtaan suñu biir ñun ñun comme ñun doomu dëkk bi nañu bu passé bañuy campagne du non campagne giir doomu dëkk bi ben doomu dëkk bi ñew am élection yi bokul ñu ne nañu jappalé benen doomu dëkk bi ndax neexul ba neexul mais ku dëkk ci dëkk bi rek doomu dëkk bi nga ben muy Mansour Fay ci dëkk bi la dëkk ndax fa lay yéwo benen bi Aoun François Gueye ci dëkk bi la dëkk fi lay yéwo fi la juddoo ñaarali sama cousin la sama mbokk la papam ay Albert Gueye day ñëw suñu kër chaque weer ba mu faal dëkk Ngalel fii Ngalel sama yaay Ngalel la jóge tuxu ñëw Bango sëy si fii kon lépp Bango la ñu daal ku doomu dëkk bi wote ñu ci ginnaaw nit ñi ñu ngi wax lu nekk dañoo jënd duñoo jënd mais macha allah sant yàlla rek kon ñoom ñi dem si yeew askan ba xanaa du leen jënd ñun dañuy liggéey fas dafa am ñu gëm dafa am ñuy gëm ñun ay magu ak magu jëmm nañu kii ku ci nekk yaayal sa bopp soo xëyee yaay joxe sa bopp dépense soo xëyee yaay lijjën di fooy dugal sa njaboot ñu ñëpp ay majeur nañu waaw ku ci nekk am nga choix nag def sa choix bu la neex man enseignant la fonctionnaire la paal laay jàngale su ma xëyee damay paas 3000 francs par jour kenn joxuma ko damay jàng en 2005 mooy taw maa ngi commencé ànde moom en 2003 boobu léegi ma nekk ak moom kóolare moo ñu fa bàyyi ak dëkkandoo ba rafet ak dëkkandoo ba rafet léegi élection yi taxaw nañu moom bokkul ñu xool ku bokk ku ñu doy ñu ànd ak ñun du ma xas kenn du ma xalab kenn ndax àdduna day jeex mbokk bi day des mais ñun ñu ngi ñaan ñun waa Bango wax nañ ak ñu ñoo xam ne jox nañu cër dugg nañ ci kër yi wax ak ñëpp ne leen carrément ñun intérêt Bango moo ñu yëkkati intérêt Bango mooy lan ñoom soxla dem wax Mansour mu faj ko ñoom soxla dem wax François mu faj ko dem wax ko Bamba mu faj ko kon tey tey ñoom suñu gagné dinañu delloo en retour ñu ne leen jox parce que munuma am soxla du jóge fii di dem Bandar di gisi Aba boo xam ne dëkk fi xaw ma fa laay jaar ba ex si moom ni ku nekk ak la doy ñun ñii fi dëkk ñoo ñu doy kon ñun ñoo nañuy liggéeyal ci liggéey bi jeexul tey la campagne bi jeex Bango am na teete ba dinañ ko gën a leeral kàddu bi la tax ñu ñëw ànd ak ñii parce que mboq la dëkkandoo la ku nekk da nga am li nga gëm du ma xas kenn parce que ñoo ñu ànd ak ñee ñun ñuy gisee chaque jour di ñu néew di ñëw seet jàmm mais ku ci nekk nga respecté sa morom ku nekk am nga choix ku nekk am nga choix def lu la neex bañ a gën a guddal ngoon ñu leen invité si tee débat bi waxtaan bi dina gën a neex foofu dina gën a leer di ñaan yàlla ñëpp jàppale li amoon bi passé sept bureau de vote yi mëri taw gañ woon bi yoon beneen côté bi lay doole soit 5-2 lay nekk wala 4-1 victoire totale pour Aoun François Gueye Bamba Fall et Mansour Fay je remercie ñëpp. man naa leen ne man bokk naa ci ñëw noyau diw élection locale yi fii bi muy passé àndoon ak mouvement su mëri taw ñaan ànd ci groupe bi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi fii taxaw jour bi nga xamante ne élection yi des na 1 mois ñoom ñu ñëw seet suma sama kër ñu ma grand dañu bëgg nga simé ku nga ñëw ñu jàppale mari taw ñaan mari leen fi ngeen ko teg ñu ni moom nangam ak nangam ma leen ayoos nañ sol sulu tànn yàlla sutural ñu nag ñu campagne di campagne di ci def sulu doole nag doo ci doon def sulu doole parce que am na benn jour boo xamante ne kii mu ngi fi xam na fi ma nekk mais man auto service sama service laa fi wàccee ànd ak ñoom baat rek campagne kon c' est à dire que dem nag li tax ma gën a dellu si waat démb dafa am lu fi xew seen mouvance boobu démb dañ fi dugg ñëw ba sunu biir koñ ba sama buntu kër taxaw fa am na loo xamante ni wax nañ ko ba am na ñoo xamante ni commencé nañu am ñaari xel naan est ce que ñun dem nañ est ce que ñun demuñu pour ma leen di dëggal ñun waa Sén Thiam man ah ok yéen waa Sén Thiam pour ma dëggal leen ci li xew démb man mii ak groupe bi nga xamante ni moom la ñu àndal ñun jóge nañ ci mari taw ñaan yàgg na man Amadou François Gueye laay liggéeyal liggéeyaluma Macky Sall liggéeyaluma Mansour Fay Amadou François Gueye laay liggéeyal man ak moom dañoo yàgg depuis 2007 nag maa ak moom ñu ngi cheminé kon c' est à dire que man bu fekkonte ni mbir moom am na li ma ciy clair éclaircir rek yéen fi ngeen jàpp leen man yéen waa Sén Thiam yéen a ma fital yéen a ma woo ngeen ma yow dañu bëgg nga jiite Sén Thiam nga ñëw représenté ñu ci Amadou François Gueye Amadou François Gueye waa Sén Thiam bàyyi leen xel ñoom ñu ngi sa gannaaw la feneen su may waxee rek mooy que ni damay gàttal rek gis nga élection yi ñu jëm élection yu am solo la nit ñi bu ñu fi toog rek ñu naan nangam ak nangam élection yi suba la ak gannaaw suba la ba 18h nag campagne warul mën a jeex
parce que élection Bango ñun ñëpp xam nañu contexte ñu mëna wé dina ko ci kanamu sama xarit sama doomi day sama lepp muy Malick Ndiaye duko remercier au passage mom gis na élection locale yi ñu metti won metti metti bobu nak mëna am ren xéenu ñu am chance bo xamanteni duko def parce que combat bi man japp na ni sax daaw man ak mom la won ci biir école bi mais combat wu élection la won rek bimu jéxé mak mom ño andal gi ba suñu bunu kër ñu takliko combat bo ñu combatron Malick Ndiaye non lañu war bolé war suñu doolé gi mobiliser war suñu militant yi télé génné ñu voter ni parce que amna ñoo xamanteni sax il paraît commencé nañu dugg ci nit ñi na leen bu ngeen amul jot bu leen tam voter ji té ñun loolu arrangé wuñu ñun liñu arrangé moy nañu génné suñu militant yi à la première heure ñom ñep ñu dem ñu voter ji tek leen ci auto ñu dem voter ji ñew delu wat ci place yi tok di xaar résultat yi je sais que Bango numu demone ci élection locale bi du ko demé cette fois-ci parce que ay nit ñu engagé wu de passage ma ngi remercier yalla bi fi jogé lay man ak mom ñoo bokkon ben ñoo bokkon ben comité bi waaw duma jéxal nak téw waxuma li nga xamanteni mom la am même bu ko Amar François Gaye déggé tout rek man dina mom la mer won salmi on fofu gorfame bu salmin indi mum ay aktori mum enen day jodi do ci gen di a 90% xam pular en jodi do di wax ni election yi election yu am solo la way dama ko bu ngeen fatte ku fi newon di len jappale election bu mu amul du opposition Amadou Mansour Faye maire de Saint-Louis Bango la dëkk fi la yew amul lu fi def mom ak soxna wa Madame le maire, fille de Nekif, de Yudiapale, hier, ce qu'on sort là, 24 heures sur 24, mon Dieu, il est content. Lolo, de savoir au moins que nous, Bango, on a des responsables. Sortons où nous, quel est le jour que c'est un ami. On est le jour que nous casse-mas pour que nous sommes de nous voir et voir que nous avons d'art à nous. Nous, on est assez mature. Jeunesse Bango, xamnañu luñu bëgg yalla def na amnañu aéroport international bo xamni mo ngi fi biir Bango lu mu nara jur ci emploi Bango dina ci gis bopam inshallah gis na le ministre maire Mansour Faye jël ay disposition pour doobi te inshallah yam jeunesse bi di ngeen ko gis abdaye ndaw yi nga xamni jappalé nañ leen bañu am tay liggéey ñoo ngi fi biir Bango gis ngeen fi kiosque multiservice yi ñu dugal lu ñuy xaar mooy mois d'août bii passé pour ñu def inauguration officielle bi waaye lii du tàppale liggéey lañu nekk di def ci dëkk bi et loolu yemul kese biir ndar waaye président de la république moo ngi liggéey Sénégal gis ngeen Sénégal bu mu soppeeku may ne jeunesse bi na ngeen yeewu bu leen bàyyi kenn nax leen bu leen bàyyi kenn nax leen dimanche matin yeen ñëpp na ngeen teel a daas seen carte teel ko dugal ñu gagné avant 13h loolu laa leen di ñaan ma leen di wax groupement de femmes yi fi nekk yan lañ fi toogal incha allah dinañu reprendre financement yi pour jàppale leen ngeen mën a liggéey joxe nañu tey ñaari enveloppe pour AIC yi fi ne waaye des na ñett ndax yoon nañ fi 5 yeneen ñett yi maa ngi leen di paral seen enveloppe pour dem yóbbul leen ko biir Bango donc ma leen di wax ni ñun yenañu tax a jóg Amérique la nekkoon ñibbi si 2019 pour jàppale président Macky Sall defar sama gox waaye tamit xaaruma ba ñibbi si pour def ko ndax ba ma commencé def ay action sociale fii biir Bango 21 ans la fi am première action bi ma fi def madame le maire mii ak Alioune Badara Cissé ndeysaan yàlla nag yàlla yaram ñoom ñoo ma fi recevoir on ñu dugal fi matériel médical ak ay don médicament pour centre de santé bi fi am mu nekkoon cérémonie bu boo xam bu important ci man ndax moo doon sama première action fii ci Bango deuxième action ñoo ngi defoon organiser fii benn tournoi de football avec toutes les AIC ba nga xam ni AIC dañ doon jóge daal di ñëw biir Bango fii amul benn AIC boo xam ni toogu ba kenn mosu la jàppale bu doon mag madame le maire a ngi fi Mansour Faye a ngi fi bàyyi leen ci xel bàyyi leen ci xel ku nekk ak yéen di fanaan ak yéen di leen jàppale di leen ubbil buntam moom ngeen mun a gis kooku nga war a jàppale may ne nag duma dugg tellement si détail yi waaye damay ne Maritaw Niane suñu papa nga suñu mag nga kilifa nga responsable nga
yag nañ la respecté waye tay djoum ni mag nak dina djoum nit dina djoum ndax kenn parfait ci aduna.